assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bokk yi noo ngi sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla mu defal nu jàmm ak tawfiq defal ko jullit ñi ñépp bokk yi tey sunu fàttali insha allah mi ngi jëm ci ñun ñi nga xam ni ay doom lañ seeni wayjur góor wala jigéen génn àdduna dafa am benn xadis boo xam ni maa ngi leen ko bëggoon a fàttaleel xadis bi ci boppam ñoo ngi ko jëlee ci abu hurayra ibnu maajah moo ko solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni yowmal qiyaam dana am benn waay boo xam ni son borom dana yëkkati ay darajaam ba mu kawe ci aljanna maanaam aljanna nit ki waroon na ñëw aljanna numéro 12 par exemple sunu borom yëkkati ay darajaam ba mu dem aljanna numéro 20 te aljanna ju la gën a kawe gën laa neex lool léegi nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na waa ji bi ñu ko yëkkatee ay darajaam ba mu gën a kawe waa ji ñëw ci sunu borom ne ko sunu borom man day li ma jëf ak li ma def bi ma xoolee gis naa ne aljanna ji ma waroon a am numéro 12 la par exemple te yow yaa ngi ma yóbbu aljanna numéro 20 fan laa jëlee loolu yow sunu borom tabaraka wa taala ni ko waaw dëgg la aljanna numéro 12 nga waroon a dem waaye nag dañu laa yóbbu aljanna numéro 20 ndax li ko sabab mooy ba nga nekkee ca àdduna ba jóge fa danga faa bàyyi doom jooja nekkoon ca àdduna nag da daan jéggalu yàlla ngir yow dala daan jéggalul sunu borom tabaraka wa taala looloo tax say daraja yëkkati ko ba kawe lool ci loo jëfut kon képp koo xam ni doom nga sa wayjur jiitu na dem na yowmal qiyaama bul sàggan mukk di ko jéggalul sa borom tabaraka wa taala ndax jéggalul gi nga koy jéggalul yàlla daa mel ne moom moo toog fii ci àdduna di jéggalul boppam ndax yowmal qiyaam bépp wayjur dañu jël doomam boole ko ci lim jot a am ci àdduna kon bépp doom bul sàggan mukk di jéggalul sa wayjur wa jiitu ji beneen xadisa ngoog boo xam ne bu mat a bàyyi xel la bokki jullit yi ma di leen ko fàttalil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni doomu aadama yépp suñu génne àdduna doomu aadama ju nekk rek su génne àdduna mboolem lu mu doon jëf ci àdduna dafay dagg ay activité mi yépp day dagg tuyaaba dootul dem bàkkaar dootul dem dara dootul dem waaye ba mu des ñett nee na ñett ya mooy xam sarax bu mu saraxe woon ci àdduna muy daw sarax buy daw ci àdduna moo xam dafa defoon jàkka wala dafa gasoon teen wala dafa tabaxoon daara wala yu mel noonu boobu moom du dagg mukk da koy fekk ca yowmal qiyaam wala xam-xam bu mu amoon doon ko jàngale ci àdduna nit ñi di ci jariñu boobu du dagg da koy fekk ci yowmal qiyaam ay tuyaaba wala doom ju baax ju mu fi bàyyi mu di ko ñaanal yooyu tamit du dagg kon yow sama mbokkum jullit su fekkee sa waajur sun borom dafa dogaloon amut alal ju mën a saraxee muy sarax buy daw sun borom dogal amut woon xam-xam bu mu doon jàngale ci àdduna waaye dogal na mu am doom bàyyi ko fi kon ngal la bul ko xañ loolu mukk dee ko ñaanal di ko jéggalul sa borom tabaraka wa taala ndax lu mu jëf ci àdduna nga di ko jéggalul borom bi day yokk ay darajaam ca aljanna ëllëg yowmal qiyaamati kon bokki jullit yi loolu la doon fàttali nu bàyyi ko xel bu baax loo yàkkamti bul yàkkamti mukk ba bañ a ñaanal sa wayjur wala jéggalul ko sa borom tabaraka wa taala ndax jéggalul gi nga koy jéggalul sa borom day yëkkati ay darajaam ca aljanna ëllëg yowmal qiyaamati kon bokki jullit yi loolu la doon fàttali ngir ñun ñépp ñu mën cee jariñu yàlla na nu sunu borom tabaraka wa taala yërëm defal nu jàmm fi dunya wa fi aaxira defal ko mboolem jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu